Rabbi karimun wasi'un wa yufadilu wa wasilati ndogu yi nga xam ne soxna Bally Mountakha mi ngi koy séddale ci biir dëkk bi loolee mi ngi koy wéyal ne lu ni mel amal na ko fi nga xam ne moom moo di ci pencum Serigne Souhaïbou Mbacké di waajuram liggéey bu ni mel nag mu gën ko yaatalaat nga indi fi ndogu yu takko yoo xam ne daf koo jagleel mboolem jullit yi nga xam ne dañoo nekk ci quartier bi ak taalibe yi ngir li nga xam ne moo jëm ci koor gi jàppale leen ci li nga xam ne moo jëm ci wàllum ndogu liggéey bu ni mel nag yebalaat na mboolem taalibe yi nga xam ne ñoo koy taxawu ci wàllum liggéey boobu ngir ñu yóbbul ko ndogu yi ci pencum waajuram bi di Serigne Souhaïbou Mbacké loolee lépp mu nekk lool mboolem taalibe yi nga xamante ni jox nañ leen ci ndog yi ak kilifa yi rafetlu nañ ko lool waaye santaat ñaanal soxna Bally Mountakha ci taxawaayam ak li nga xamante ni saa su ne mu ngi koy jëf ci bërëb bu sell bii di Touba. ndog yi nag biñ ko indee ci pencum Serigne Souhaïbou am na kàddu kilifa yu bari yoo xam ne jib na fa ñu ànd teewlu ko. natan bi kulli janna min daaratin min na yaasal min na ataan yal ma ko fi daara mi do ta sant defal daara mi mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw bi ñu sant yàlla sunu borom julli ci sangi Seydina Muhammad dellu sargal Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul ñaanal Sëriñ Tuubaa Sëriñ Mountakha Bassirou bu yàgg fi lool te ànd ak wér waaye di siyaare it kilifa bu baax nga xam ne moom lañ fekk fii ci penc mi di pencum Serigne Souhaïbou Abou Madiyana muy Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Souhaïbou ñu koy ñaanal gudd fan ak wér ñëw fii nag ci penc mi ak si fi nga xam ne mooy barab bi ñëw nag ci ndigalal soxna Bally Mountakha moom Serigne Souhaïbou mu Serigne Touba ànd ak kuréel gi nga xam ne ñooy kuréelu Nourou Daarayni te jëwriñ Serif nekk nii ak sëñ Xaadim nii sëñ Alaaji Lo Serigne Youssou ñu ñëw nag ci ndigalal soxna Bally ngir indi ay ndogoom ci koor gi loo xam ne moo jëm si fii ci penc mi ndax nee na moom buñ koy tudd di tudd Serigne Touba Serigne Souhaïbou tax liggéey bi nag ba tey mi ngi koy yaatal fii lu fay ci réew mi jumaa ju mag ji nga xam ne mooy jumaay Touba barki démb yóbbu nañ fa yu ni mel ñaari fan yii yëpp mi ngi woon na Porokhane léegi leen jógee ci daara internat Maam Jaara ndax da wax ne kuy liggéeyal Sëñ Touba ku ne foo ko mën a jaar ko ci alxuraan a gën a gaaw te xam naa ne fii mu agsi nag fii moom mooy këru alxuraan fii ci Touba muy kër Serigne Souhaïbou Mbacké di wéy juróom waaye nag di sëriñam di léppam buñ koy tudd Sëñ Touba Serigne Souhaïbou tax kon mi ngi sàkku ngeen ñaanal ko moom yàlla kàttanal ko te yàggal fi Serigne Mountakha mu yàgg topp ci ginnaaw te yàgg koo liggéeyal yàlla yàggal fi magam ju baax ji di Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Souhaïbou ak njabootu Serigne Souhaïbou yëpp kàddu yi moom xam naa ni mën naa bañ a bari ndax fii day kër soxna Bally Mountakha kon bu ñu ñëwee moom xam naa ne jébbale addiya ji rek moom mooy li nu war waaye kàddu yi sax daanaka mënoon naa ñàkk jërëjëf. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi nuyu mbokk yi ñuy seetaan ñëpp ci turu daayira bi di Qurratu Ayni nga xam ne ñooy taxawee jàkkee Serigne Souhaïbou bi ñu ànd ko ak mbokk yu bari xëy na yàlla dogal na fii liggéey bi toll moo tax ñun ñoo leen fi teewal ñi ñuy toog ak sëñ Abdou Diagne mi nga xam ne moom it ci jëwriñ ñi nga xam ne ñooy taxawu liggéey bi la mboolem li aju ci yi ñu fi séddale yëpp moo koy taxawal ñi yëkkati ay kàddu rek di sant ak gërëm ak ñaan ci mboolem daayira bi jëme ko ci suñu waajur wi nga xam ne moo fi indi tey xeewal yi di soxna Bally moom Serigne Souhaïbou moom nag yàlla dogal na yàgg na ànd ak ñun liggéey bi di ko taxawee ndax liggéey bi ñu ngi ko sosoon 2004 2005 ci ñi fi njëkk a tàmbali di ci joxe ay barkeelu la bokk kon lii doonul ne tey la koy soog a def xam nañ ko ci bu baax ci yéene joo xam ne am na ko ci ak pëstéef bi muy loo xam ne nag xëy na doonul ne fii rek la koy def fu bëree bëri ñu ngi fay gis ay ndawam ak i taxawaayam kon nag day wane ne ak bëggam lu baaxam ak pëstéefam ak yéeneen ci liggéeyu Serigne Touba kon nag li ñu def mooy ñaanal ko yàlla ci barkeb weeru koor yi ci barkeb Serigne Souhaïbou mi nga xam ne moo nekk fii ci penc mi di waajuram suñu borom aar ko sàmm ko ba lim yéene ci liggéeyu Serigne Touba ci taxawaay yëpp mu yàgg koo man suñu borom gën koo kàttanal mu ànd ak kilifaam googu ànd ak moom liggéeyu Serigne Touba
ba lim ci yéene lépp suñu borom defal ko ci lu kawe njort kon nag dañuy wax kàddu sant moom sant mënut a weesu sant nañ ko baax di ko gërëm ñaan yàlla àggale yéenam ak pëstéefam defal ko lu kawe njortam yéen ñi mu yéen nit ñi ngi leen di sant bu baax ndax taxawaayu rafet na lool jërë ngeen jëf ñu ngi leen di sant bu baax asalaamaaleykum wa rahmatulah. Rabbi karimun waasi'un wa yufaddilu